li fi am ci at yi weesu war nañu may ñu jàngatee réew mi ni muy doxee gën ko améliorer yokk sunu démocratie yokk sunu transparence. voilà mi ngi noonu xam naa ku mel ni ñoom Khadim Gadiaga ñu ngi koy nuyu ku mel ni nag Amadou Ba borom jàmm ak njëriñ war ngeen a rus nag muy def waxtaan wala ngeen flash yi tàkk te amul son bu baax nag loolu bàyyi leen ci xel waaye borom jàmm ak njëriñ nag mooy Khadim bàyyi na non waaw Khadim Gadiaga dafa bàyyi. mukk non Modou fake news la de. fake news la de Khadim Gadiaga sës rëkk si Amadou Ba. ah bon. Khadim Gadiaga daa non Khadim mi ngi ci Modou. waaw xaar bañ pare. Khadim buñ pare léegi moo woo Khadim dinaa ko woo. soo déggee ne bana xamal ni. ayca génne notification bi. gis nga Amadou li mu wax Amadou maanaam ni mu waxee daal gars yi def nañ fi juróom-benn wala juróom-ñaari weer. yoo xam ne ñu ngi doxal réew mi. lim ci gis daal ak lim ci jàngat mooy kon am réew mën naa dox. sans nga am majorité assemblée nationale. waaw am na solo. xam nga Amadou moom day nit ku baax te yaru rek. waaye mënoon naa wax ni leen bu leen jox majorité. loolu la waroon bu leen wateel. wateel leen man mii ma ñëw pour jubbanti réew mi waaye nag bu ne am réew mën naa dox sans assemblée. mooy même ñee bu ñu amul majorité war nañoo mën a doxal. mais tey ji bu ñëwoon ni am réew kat mënut a dox lu dul majorité mooy wateel leen gaa yi. ah loolu la war a kon wax ji dafa waroon a leer daal. dama ne bu nee. assemblée mën naa dox. assemblée mënut a dox lu dul amul majorité. loolu mooy kon wateel leen gaa yi ñu am majorité doxal kon bu boobaa moom politique am jëruñu tut dara jërul sax muy bokk ci élection yi. mais nag li mu wax mooy xamal ni gars yi war nañoo mën a dox te duñ am majorité man nag il faut que ma ñëw bokk ci affaire yi am majorité pour mën a jibbanti réew mi. loolu nag wax la bu am solo boo xamante ni bu ko waxutoon rek ñi ànd ak moom mën nañ ko mere wala ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi diglu dañ naan kii moom ban saaru politicien la. waaw kon nag li mu wax la war a lii mu wax nii rek la war a wax leeral ni gars yi nañ doxal même bu ñu amul majorité mën nañoo doxal. kon nag kenn ku nekk élection yi nga ñëw nga bàyyi xel bañ a focus si ni ñii il faut que ñu am majorité doog a mën a doxal. xam Sénégal yi bëri dañuy focus si ni ñii il faut que ñu am majorité doog a doxal. waaw mu xamal leen du noonu. ñi mën nañ doxal te duñ am. mën nañoo doxal te duñ am majorité ndax ñun ñi nga xam ne ñooy war a am majorité bu ñu ñëwee luy jaaru dinañ si ànd ak ñoom lu jaarul duñ si ànd ak ñoom. d'accord kon nag wax ju am solo la joo xamante ni wax na ko si penc mi. mais wax ji leer na ci yow daal. waaw leer na si man naa ñi te loolu mooy daal bu leen woteel. war naa mën a gën a leer ah. bu leen woteel la. waaw bu leen woteel. waaye lu tax mun ko woon a wax kon. lu tax maanaam Amadou tax chaque jour rek muy layaame. non layaame wut xañ na kii bee kii mu kii rek. joxe hélas. kii ba. joxe hélas. non kii bi kii laa bëgg a xam. nu mu kii la rek maanaam bu leen woteel gi mënul woon a ñëw rek xaañ bu leen woteel. non mais xam lu nga tax mënta jaar ci digg bi wax li mu bëgg a wax. mais lii leer na si nit ñi leer na si ñiy wote. leer na ci waaw. kon xam nañ fi ñu jëm. waaw xam na fi ñu jëm de. ok mi ngi noonu Modou nee na du waxantu d'accord léegi kon da nga may teel poste boobu Alaaji Modou. Xaadim kay du bàyyi. bu ñu paree rek ak Sanjoogu nga indi ma kii boobu affiche boobu ah. mën naa see teg de. waaw moo tax kon nit mën naa prater wala moo mu def comme Khadim Gadiaga publier mais lu mu ci mën a doon Modou maa ngi ciy ñëw incha allah Ndiogu.